ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. dañuy joxaat kàddu gi sëriñ Bachiru Mbàkke laaj bu ci nekk dana ci tontu insha allah rabbi. léegi kon am na laaj bu njëkk boo xam ne kooku dafa wax ne nee na day laaj lu tax lenn ci nit ñi di wax ne yoonu murit du ab tariqa. jërëjëf alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsan ila yawmi din. mbokk mi day laaj ñiy wax ne yoonu murit du aw yoon lu tax ñu wax ko. waaw loolu day sëriñ Abdul Ahad mas na ko fi wax ne sëriñ Tuubaa dafa wax ni indiwuma fi aw yoon dama fekk la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ma xool mu raaf nit ñi xamatuñ yoon wa ma bàyyi ko ba mu set ma dindi taq-taq ya jaar ca yoon wa ni ñëw leen nu dem. moom daa jubloo wax ne lim yor moo gën a yaatu aw yoon mooy diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëpp la jubloo na leer yoon nag bu ñu ko waxee kon mën a am ab pàcc bu tuuti lay doon wala aw déggin bu ndaw waaye nag dafa mel ni dafa jubloo leer ne lim yor moom moo gën a yaatu aw yoon moo gën a yaatu ci bu ko murid bi déggee ndax muridullahi jeexal nay wax muridullahi jullit yëpp dugg nañ ci biir mooy ku bëgg yàlla rek. ñay wax ne aw yoon la it nag mooy dañoo gis comme ci argument yi tarixa yi léegi bépp wàlli yu bu dem bañ yëkkati aw wér di jox ko léegi wér di boobu tarixa lay tekki léegi ñu ne ginnaaw jox nañ ko wér di boppam kon ab tarixa la léegi waaw waaye nag moom ci ak yaata la moom jubluwuta woote ab tarixa ndax tënku ca ñëpp ci wér di woowee li mu bëgg mooy jullit bu jaar ci yoonu diine di ci dox moo gën a yaatu daal. jërëjëf sëriñ Bachiru mel na ni laaj boobu leer na kii day laaj lan mooy atteb ki nga xam ne bi muy julli maanaam ci waa tasawuf nan lañ gisee koo xam ne bi muy julli bi mu jàngee faatiha ba noppi waroon cee teg weneen saar wala aayab quraan mu dal ci teg ak xasida mu jàng xasida. jërëjëf tasawuf doonul loo xam ni da ngay ber sharia teg ko nale ni ma nga ne fab tasawuf di ko teg nale dañoo duggante maanaam tasawuf bu tegu ci aw yoon da ngay lal sharia ba mu leer nga fab tasawuf bi teg ko ci kawam kon la muy tekki mooy lépp loo xam ne boo demoon ci téere fiq ya sharia nanguwoo ko ca tasawuf it nanguwoo léegi ka ko def ci xalaatu boppam la koy teg waaye tegu ko ci fuñ xam ni lañ xam ci tasawuf dëgg mooy day tegu ci kaw sharia a'taaniya shariatal munawwara man xaada lil xaqiqatal mutahara Sëriñ Tuubaa dafa wax ne sharia bu leer nañ ñi la ma suñu borom jox xëccal ma xaqiqa bu set wecc léegi jàng xasida ci biiru julli kenn diglewu ko li ñu bëgg mooy boo jàngee alxuraan jàng Faatiha ba noppi nga jàng saar woo mokkal ci alxuraan boo rukkoo sax bëgguñ nga defa ñaan dañuy bëgg ngay sabal boo sujjootee nag lu la neex mën nga koo ñaan waaye loolu la diine digle te tasawuf ci loolu la nekk ba jërëjëf laaj boobu leer na kon jàng xasida ci biirub julli diglee su ko te ndigal lu am solo la ci mbir kii dafay laaj mu ne nee na dama dégg ci sa biir wax nga ne murit bi mooy ki dëddu àdduna namm yàlla may laaj nag murit bi naka lay nammee àdduna naka lay ki nga xam ne naka lay dëddoo àdduna dafay bàyyi liggéey ak yu demee noonu ci wàllu àdduna jublu yàlla wala déet. xeetu dëddu àdduna wi ñu bëgg mooy xeet wu mel ni wa ko saxaaba yi daan defe te Sëriñ Tuubaa daf daan wax mag ñi ni leen di leen roy ci saxaaba yonante bi ndax ñooy seeni bàyyi ci diine ñooñu seen dëddu àdduna tekkiwutoon tëdd di nelaw ndax ñoom dañuy xàjjale diggante at tawakkul wa tawaakul at tawakkul mooy wakkiirlu ci yàlla tawaakul nag waccandiku lay teg waccandiku moom diine bëggu ko waaye niñ daan dëddu àdduna ñoom mooy lu ñu war a yënguti ci wut àdduna danañ ko wut ba noppi nag delloowaat ko ci lu leen di may ngërëmul yàlla nga xam ne boo dajale woon téeméeri junni ci benn bis war nga ko mën a joxewaat léegi ci benn bis bi te yàlla képp tax
waaye tekkiwut nag wàccandiku ne du ma ci yëngatu ci dara ndax boo ci yëngatuwut ba ci diine ja nga bëgg sax dana am loo waroon a mën a am te doo ko am moo tax am na mbooloo moo xam ni dañu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi borom koom yi de yóbbu nañu yool yi ndax ñoom ñi ngi julli ni ñuy jullee di woor ni ñuy woore ba noppi te am nañ desiiti alal yu ñuy sarxe te ñun amuñu ko yonente bi ne leen mën naa leen a jox yoo xam loo xam ni taxaw na taxawaayu sarxe ni leen benn sabbal subhanallahi bu ngeen wax boo wax rek suñu borom dana la ci jox yoolub ku sarxe alhamdulilahi boo wax suñu borom dana la ci bindal yoolub ku sarxe allahu akbar joo wax sunu borom dana la ci bindal yoolub ku sarxe ginnaaw bi ba ko borom alal yooyu diggee ba di ko def ni ñu koy defee dañoo ñëwaat ci yonente bi quoi li ngeen waxoon kat ni noonu dana taxawaayu ku sarxe ñee am alal ñi ngi koy def ni noonu ba noppi di sarxe di ci boole yonente bi ni leen loolu nag ngëneelul yàlla la loo xam ne mooy say ku ko neex mu defal ko kon jullit bi dëddu àdduna tekkiwul mu wàccandiku ba du am lu mu sarxe ndax am loo joxe asak ba mu ëpp nga am loo sarxe ba am loo dimbalee say mbokk loolu dafay delluwaat ci njariñul diine moo tax wàccandiku ëpp na la kenn diglu ko dëddu ak wàccandiku bokkuñ. jërëjëf sëriñ bi kii nee na damay laaj ndax sufiyanke mooy bañ a lekk lu neex wala bañ a tëdd fu nooy. waaw jërëjëf tasawuf daa bokk ci muy xiif ak fog ñàkk nelaw guddi lekk lu neex boo ko defee te lekk ca lu bari tëdd fu nooy nelaw képp ngay def léegi te tasawuf li muy bañ mooy nelaw yu bari ak lekk gu bari léegi nit ki lu neex boo yeexee da nga ci lekk lu bari kon da ngay wut lu naqari mos ci tuuti tëdd fu nooy it boo ko defee boo yeexee da nga biddanti te tasawuf loolu lay bañ léegi kon bañul lekk gu neex bañul tëdd fu nooy de waaye nag boo ko defee de boobutul la mu bëggoon ci yow du ko am te mooy nga néewal say nelaw guddi ak bari ak jaamu yàlla. mbokk yi bala ñu àggalee laaj yi ñu fàttali leen ni thème bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane waat suba mooy dawrul abaa tijaahal abnaa rôle bi nga xam ne waajur yi war nañ ko suyee ci seeni doom kiy def waxtaan wi suba mooy Serigne Moustapha Diop Ndar Serigne Bachirou kii day laaj nee na sarti muridullahi lay laaj. waaw murid di jàngale nañ ko ba tey waaye dañu wax ni al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un mooy moomul dara te dara moomu ko loolu li muy tekki mooy ku jox yàlla boppam sart bi mooy nga fab sa bopp sa lépp jox ko sa yàlla jox ko yàlla koo xam ne moomu dara dara moomu ko te mooy loo am ci àdduna da nga koy delluwaat ci yàlla te dara yëlefu la loolu yàlla it man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un waaye boobu dina ci doon dara. sëriñ bi kii day wax ne li mu laaj mooy wan yoon moo gën a gaaw ci maye listiqaama. yoon bu gën a gaaw ci maye listiqaama de sëriñ bi daana digal murid yi ñu bari lu ñuy jàng alquran ak bari lu ñuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki de bu bari lu muy jàng alquran bari lu muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam buy soppiku du ko yëg te mën naa gaaw la. sëriñ bi kii dafay laaj ma hiya al anaasiru allati yajibu ala al muridi muraatuha wa ma hiya al waajibaat alayhi li kay yakuna muridan saadiqan lan mooy élément yi nga xam ne moom la moo war murid bi mu sàmmonte ak moom ak mooy ak warteef yi ko war ngir mu mën a nekk murid saadiq. waaw moom de xam nga li jafe jamono bi ñu toll mooy buñ ne ak murid wala ñu ne murid saadiq wala ñu ne nangam léegi ñaari mbir di daal di teew ndax muritu xaqiiqa ga dëgg nga xam ne yàlla képp la ñor moo tax ñu wax la murid gii ñu nekk nii nga xamante ne léegi da nga jëbal bokk ci rek léegi ñaar yëpp di daal di teew ci sama kanam ni fi toll suñ bay jax daan wax ni murid dëgg yombul la yombee nga wax ne man ab murid laata doo ab murid dëgg day dee te deewul ndaxam li day metti metti dewul ak murid amaanaa nga gis waaju dox ci murid ba am ay murid nag te kat du murid te it lee nga gis waaju dox ci murid ba dundam ba xëy jee mu réer ak murid waaye murid saadix ba tax ñuy wax nga xam ne moo taxoon ñuy wax daal léegi jullit bii daan tekki boo xamante ne léegi day déglu alxuraan la ko xam ne di ko def di déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def sëriñam bii mu topp mu gëm mu topp ci ginnaaw 100% bu dee ku déggantaan nga la wax. jërëjëf loolu leer nañ sëriñ bi kii dafay laaj lan mooy njëriñul aljuu'ul wasat maanaam xiif bu digg doomu ak lan mooy lore safaan ba te mooy regg foo toll. waaw am na ku laajoon sëriñ bi ne ko nit bu bëggee am wérug yaram ak wérug xol lu muy def
mu ne ko wérug yaram xiif bu digg doom moo koy maye wérug xolit boo ko bëggee da ngay bari looy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon xiif bu digg doomu li muy gën a jariñ nit ci lu ñuy daal di gis ni mooy dana la may wér-gu yaram ëppal gi it ndax dañoo wax ne lu ëpp ci tawat yi ñaare ci lekk lay bàyyi ko mbaa naan moo tax ñaare lu ci ëpp mën ngaa gis ab soofi yu mu mel ni ku teel a màggat loolu nii waaye mën na ci yàgg loolu nag mën naa gudd fan waaw lu ci ëpp dina am wér-gu-yaram ngir loolu xiif bu digg doomu. jërëjëf ba tey laaj boobu leer na kii dafa laaj ñetti laaj bu njëkk bi dafa wax ne lan mooy tàqale diggante tasawuf ak ihsaan laaju ñaareel bi mu ne man huwa al imaamul junaydi mooy kan ndax tasawuf njëkk lislaam nekkoon na lu am wala déet. jërëjëf moom day laaj léegi diggante tasawuf ak ihsaan waaye léegi diine ñetti tomb yooyu la diine liimaan la ak lislaam ak lihsaan lii mooy diine liimaan ak lislaam ak lihsaan boo defee nag léegi liimaan boobu moom lañ wutal ay école tuddee ko école tawxiid ni dañ ci jàngale tawxiid waaye liimaan baatu liimaan bi moo ñëw ci xadis ñu ni kon foofu ci école boobu ci dañuy jàngale tawxiid baatu lislaam moo ñëw ci xadis ba ñu ne fiq kon ci biir école islam lañ koy jàngale tasawuf ñun la ci biir école ihsaan ci lañ koy jàngale ay baat la yu ñu sosaat ngir jëfandikoo ko ci biir école yooyu waaye ihsaan mooy jëmee école bi ñu fay jàngale nag tasawuf. ba tey loolu leer na nañ ñi xam naa nag laaj bi dana xaw a jege ak boobu ndax dafa wax ne mal lan mooy tàqale diggante tasawuf ak sunna ba ñuy wax mutasawwifuna yi ak sunniyuna yi. loolu bari na borom yi xam-xam yi koy jàmbat jamono bi ñu toll nii ndax li ñu xamoon ci ginnaaw bu saxaaba yi jàllee ba ay jamono yi ginnaaw yonent bi ak xulafaa rashidun yi bi ñu jàllee rëng-rëng yi am ci jamono yi Seydina Ousmane ginnaaw bi ba Muawiya ak Seydina Ali am ay xëccoo yu ñu xëccoo ba xawaari ji génn taxaw na le bañ waxee ba Seydina Hasan ñëw jaayante ak Muawiya ba jullit yi xajali ko woon lépp doon benn ña ca bokk lañ daan tuddee ahlu sunnati wal jamaa mbooloo mi nga xamante ne ñoom ci sunna ak ñooy waa sunna ak mbooloo mi ña génnaat ñëpp ay xawaari lañ daan tuddee wala ay chia jamono bii nu toll bu yàggutoo lañ sos xajale ci biir ahlu sunna ñu wut ci ahlu tasawuf ak as-salafiyoona suufiyoona yi ak salafiyoona yi loolu bu yàggutoo lañ ko sos waaye li amoon mooy sunna ak chia ak xawaari yi ñoo fi nekkoon tasawuf ci biir ahlu sunna la bokk léegi nag lañ ca cër bañ ca wutaat nag dee su ko tudde naan ahlu tasawuf ak ahlu sunna waaye tasawuf ak salafiyu la ñuy wax suufiyu ak salafiyu bi lu am ngir la muñ sos ngirum Ahmad ibn Hanbal moom lañ développé ba tudde ko ay ngirum salafiya léegi waaye lépp ci biir cadre sunna nekk amul sunna ak tasawuf amul waaye sunna ak salafiyu moo te loolu ay ngir la teg tasawuf ak salafi. jërëjëf kon ki doon laaj bi dégg na tontu li leer na lool kii dafa wax ne ku bëgg a sóobu ci yoonu tasawuf ndax dana aajo mu wut sëriñ boo xam ne moo koy orienté teg ko ci yoon. waaw sëriñ bi lay jàngal xam-xam bi mën na laa jàngal teg si mu leer nañ ñeneen mu bàyyi la nga dem waaye ndax mën na laa sóob ndax sóob ci yoon wa di la tarbiya ba nga yëg ak woyof ci sa bopp nangoo woyofal sa bopp nangoo tabe nangoo nangam loolu mbirum boppam la bokkut ak teg si kese loolu moo waral sëriñ bi ba ñu ko laajee ni ko ndax ab taalibe bu topp ab sëriñ ba mujj mu gis beneen sëriñ bu ko gënal sëriñ bii ndax mën na faa bàyyi sëriñ bii mu nekkoon te dem dañu leen bala ma leen a leeral loolu yi bala ma leen ci tontu dama leen di leeral lan mooy sëriñ ba noppi daal di fab ni sëriñ ñett la dafa am cheikhu taalim muy sëriñ bu lay jàngal am cheikhu tarbiya muy sëriñ boo xam daf lay yar ak cheikhu tarqiya ñetti sëriñ yooyu la wax kon daal ni nag bu ci ne dafa am ay sart sëriñ buy jàngale mooy koo xam ne la mu lay wax dafay tegu ci alquran ak sunna ak déggin wu leer ba noppi mu dee ko waxee làmmiñ wu leer wax bu ko waxee doo ko naatal sëriñ buy tarbiya nag mooy koo xamante ni dafay kooku may ak may la mi ngi mel ni façon bi sëriñ bi andi woon ci àdduna bi rek fekkoon nañu daan jàng daan nangam waaye mënuñu woon a fexe nag ba nit ñi tegu ci ab ligne bu leer daan jàng alxuraan bi di ko mokkal du mbokk daan jàng xam-xam ba di ko bari leen lool waaye daw leen te def ay business daw leen te bañanteeka weranteeka weddanteeka di xëccoo ay daraja tarbiya ki bëgg soobu te soobu fokk mu wut sëriñ bu mu jàpp ni mate na ko mu jaar ci ay loxo mu tarbiya du ci mën a ñàkk comme ni nga xamante ne boo bëggee am xam-xam mënoo ñàkk wut sëriñ bu la jàngal ku la yarit lu mënta ñàkk la
jërëjëf sëriñ bi leer na lool kii nee na Mouhamadul Bachir la tudd mu ne damay laaj ba xam ndax tasawuf lu war bépp jullit la wala déet ak lan lañ jublu dëgg-dëgg ci tasawuf maanaam lan mooy li ñuy sàkku ci moom ak naka la ñuy xamee nit ki wala yan màndarga mooy tegtale ne nit ki waliyu la ci waliyu sunu borom yi ci suuf nag mu ne maa ngi lay ñaanal sunu borom yow Cheikh Mouhamadul Bachir mu defal la jàmm ak yërmande te gore la ci sawara lu mu ne mi ngi laaj ba xam tasawuf waaw léegi ci bu dee tur wi de tur wi moom aw tur rek la waaye la mu wundu muy tasawuf la mu wundu ca biir la tax ñu di ko wax boo dindee tur wi teg nele nga xam ne maanaam ihsaan lañ ci jublu te ihsaan mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ak maqaamaat yi ñu indi yëpp muy nit ki mënta ñàkk tuub dellu ci yàlla mënta ñàkk muñ mënta ñàkk sant yàlla mënta ñàkk gërëm la dogalu bi yàlla mënta ñàkk dëddu àdduna mënta ñàkk nangam yooyu mu wax yëpp dafa bokk ci ak njullit di ko complété duñu wax nag ni ka ko mataliwut du ab jullit waaye jullit bu matut la waaw ci lu dul tur bi di ñëw daal léegi jëmmi xaqiiqam tasawuf moom lu mënta ñàkk ci ab jullit bu koy fee nag kenn ku ne nag yaay seet la nga ci at nga yanu ko boo yanuwut lépp yi nag duñu la forcé ci ne doonu ab jullit mandarga yuy tegtale nit ki wali yu la day Cheikh Sadi bu dee bañ ko laajee wali yu dañ leen laysa al waliyu alladi bil ilmi yastahiru wala alladi bi ulumi sirri yantasiru wala alladi yajmau al amwala yaknizuha wala alladi siituhu fi lxalqi muntasiru bal il waliyu alladi fi llahi gaaba an al akwaani ma lam yakun fi ficlihi xasaru fa layluhu suwarun wa yowmuhu ibarun wa dahruhu fikarun wa wajhuhu xuraru moom bañ ko laajee waliyu dafa wax ni waliyu tekki wut boroom xam-xam bu siiwee xam-xam ñu ne kii moo ëpp xam-xam ci àddina bi ñu ne kon mooy wali mun loolu tekkiwul loolu wala alladi bi ulumi sirri yantasiru nit ki nga xam dafa jàngal lasraar ba lu mu bëgg a def projet bu mu bëgg a lijjanti mën ko caa lijjanti tekkiwut ni loolu mooy ak wilaaya du caagee ni bari alal nit ki bari alal yàlla tàggatal ko jaww ji lépp lu mu bëgg am ko nga ne kon waliyu waa ngi nii comme waliyu salum ba doon wax naan sëñ Moussa Bachir waliyu kaamil la ndax lu nawete ceebu jën la ñuy añee dinaa ko fekkoon waaye tekkiwut it alal ju bari moom wilaaya wala alladi siituhu fi lxawfi muntashir tekkiwut it siiw doon borom bay rek ñu ne kon waliyu waa ngi ne mu ne waliyu mooy ku jeex tàkk ci yàlla fillaahi gaaba an il akwaani maa lam yakun fii fi'lihi xasaru te it doo gis ci ay jëfam lu ñuy wattandiku lu ñuy tere bisam yëpp ay xalaat la day koy delloo ci yàlla guddeem yëpp ay saar la yu mu tari alxuraan di jaamu yàlla jamonoom bépp it lu ko romb rek mu am lu mu ca déggee lu ko war a mën a delloo ci yàlla kanam mooy foo ko gis day leer ngir leeruk suñu borom bi muy dund mu nekk léegi waliyu melokaan yii la xam ci wàll yi waaw nag léegi loolu day xaw a jafe dajale tuuti nga xam ne gis ko rek ni kii moom la léegi yombut waaw. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir mel na ni liñ doon séntu ci waxtaan wi lépp gisees na ko te laaj yi tamit leer na lool xanaa kon di ñaan sunu borom rek mu defal ñu ak dégg ak topp te di baamuwaat ñaan googu nga xam ne mbokk moomu ñaan na ko ci biiru laajam di ko jëme ci yéen ak mbooleem jullit sunu borom defal ñu njéggal ak yërmande ak ko gore ci sawara muy ñetti sëriñ yooyu nga xam ne weeru koor dañu ko indaaleel te jataay bi ñu tase ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi